Leçon numéro 92. Masalikul Jinaan. Maha tawaadudi bokk na ca xeeti mu ñanga boole ca ak toroxlu kasaaka naka noona zulla ngay feeñal sak suufeek sak torox di baña feeñal sa daraja doon lente ne am nga ko. Izaara axiratina bokk na ca xeeti muñ nga tànn sunu axira mële muy alaxira nga xam ne fala ajjana nekk fala taraangaay jullit ya nekk nga tànn am taraanga jooja te bañ a tànn am taraanga ak kawel gani lay kowel fii ci àddina. taraangaay alaxira moome nga xam ne al mujad la mooy taraanga ju màgg ja ndeysaan bokk na ci kaweek muñ ak am ci sa jëmm jooju xeeti muñ ya gën a kawe daraja ngay feeñal sak suufe feeñal sak matadi ca lu dëppwut ak bàkkaar te tànn ngërëmal yàlla la ca alaxira ndax alaxira moome mooy alaxira mu màgg ma nga xam ne képp ku fa sunu boroom gërëm am nga fa taraanga ji gën a màgg te duto tàggook moom. mu ne alaxira moome nga tànn ko féetale ko kaw alal axirati ci àddina mu suufe mii àddina mu suufe mii nga xam ne lépp lu fiy taraanga yàgg-yàgg day jeex bu dëppawut ak ngërëmal yàlla lu mu rëy rëy du taraanga. bokk na ci xeeti muñ wali taqaru bi ngay jiima jegeñe sa boroom ci di def lu koy gërëmloo. képp koo xam ne yaa ngay def luy gërëmloo sunu boroom yaa ngi jege sunu boroom. góorgóorlul ca loola nag ngir li rabbina ndax sunu jëmmi boroom alxaadi kay aji faj jamihal arabi mbooleem aajo ya yal na nu fajal sunuy aajo. Sëriñ Tuubaa nee na doonal xalaayiqi déet mbindeef di faj aajo yàlla mooy faj aajo. kon yow mi sakkoo jëfe xeeti mu njëgën a kawe na nga ca boole di jëf lay gërëmloo yàlla mi nga xam ne mooy faj mbooleem aajo ya waaye nit du ko faj. wali taaquqi nga boole ca nag ak dëgg bisil xuboodi yeti ci gilek njaam wane ne ab jaam nga te boroom jaam bi yàlla la tudd. kon nag yow moomu di jaam bi del def ak a wax lu neex boroom jaam bi mu yàlla wasfan ci say melokaan ndax looleekat yartaqi ca ngay yéege yow jaam bi bi ca melokaan woowa ca ngay yéege li ahla miknatin jëm ca mboolem xeeti daraja ya gën a kawe. kon fexeel bay mel noone nga xam ne moom la juróom boroom jaam bi di bëgg di yàlla. wa tarki tanaasuhin nga boole ca nag bàyyi lépp luy jëm ca xeeti xëccoo ya maal azimil mulki di jiima xëccoonteeg aji mag jangoor di yàlla lu mu dogal nga ne bu mu dogal loolu ëpp naa def. lu yàlla dogal rek nga ne bu yàlla def nangam bu yàlla def nangam bu yàlla def nangam la mu dogal bu mu ko dogal. nit du def loolu ab jaam du def loolu. bu yàlla dogalee la ko neex bàyyil la ko neex neex la. melokaan woowu bokk na ci xeeti melokaani muñ ya gën a kawe fa sunu boroom. wa minhu bokk na ci muñ ixfaauka nga làq saxiyal birri jëpp jëf ju baax ju rafet juy gërëmloo sunu boroom jot danga koo def nga làq ko ka ko yëgul ak ka ko xamul. feeg yaa ngi jëfe loola yaa ngi ca xeeti muñ ya gën a kawe. bokk na ca xeeti muñ ye wa man huna tere goog dañ koy tere an nu foosa sunuy bakkan ku la dëxëri ci sunu diggiir ak dund min faakihatin ci lekk ay meññent lekk tàndarma lekk sorans lekk pom lekk banaana lekk xaali molon yaak papaayo yaak mango yu neex yooyee daa neex ci bakkan ba mu ëpp. mu ne na nga wattandiku sas sa bopp ne danga war di lekk bi xaa ca meññent yooyee. rawaatina nag
nga def ko waru gar ni saa soo lekkee da nga caa war a deseeru mu ne loola bokkul ca xeeti muñ ya gën a kawe kon di muñ meññent yooye tey lekk bu mënta ñàkk nga mos ca rek waaye sas ko sa bopp ba jàpp ne daa bokk ci dépense bi saa soo lekkee da ngaa war a deseeru mu ne kuy jëfe loola jëfe woo teggi ni muñ sa digganteeg sa borom mu ne ñam yooyu la muy dagan mos ca rek walaw xalaalan doon lente ne meññent yu neex yooye dagan nañu indanaa fa nun fan tabiha na nga yeewu ne sas ko sa bopp ni dangaa war di ko lekk nag bokk na ca xeeti ñàkk teggin ya nga xam ne ab jullit waru koo def kon di wattandiku ñam yooya bokk na ca xeeti sàmmonteeki teggin rawaate na teggini muñ ay léeg-léeg nga gis dara xew ñu naan keesi pom ya dañ koo tegale keesi orange ya dañ koo tegale ñooña de bu ñuy tuddoo Sëriñ Tuubaa tamit Sëriñ Tuubaa de moom yooyu da koy tere ci Masaalikul Jinaan ab sëriñ de day moytu yooyu waaye am na ñoo xam ne yooyu la ñuy bàkkoo ndeysaan ci Sëriñ Tuubaa tax ab sëriñ day jàng Masaalikul Jinaan wa minhu bokk na ca xeeti muñ ya ixfaa'ul fata laq gog jaam bi ma ngi koy laq almahrofa jëfam yu baax yu yàlla gërëm mu jëf ko laq ko ba kenn xam ne moo ko def wa sadaxaati ak sarax bu ko jëfee mu laq ko ba kenn du xam ne moo ko def dee ko jëf waaye bu ko kenn xam loo ko mën a nëbbal laa tasal bul dañ mukk yow jullit anifa di aji sell ak njullit fekk yaa ngi jëfe nii yaay ka gën a neex borom bi ndax yaa ngay def la ko gën a neex mu ne del laq ka faaxatin ni ki sak ñàkk gu tar gu métti gu la yàlla teg dee ko laq sagal ca yàlla mel ni yàlla di laa teral mu ne melokaan woowu nag min anfasi saqaa'iri bokk na ca xeeti ndëxañ ceef ya gën a sell ci ab jullit loolu yaa ngi koy denc ngir di ci sàkku ngërëmal yàlla lu mel ni ñàkk mu dal la nga làq ko di saraxe lu rëy te di ko làq ba kenn du ko xam wal balaaya nga muñ balaa yu métti yàlla yi teg nga muñ ko làq ko mel ni yàlla dala jox ay xéewal te fekk lu métti la la teg intaqa fu mu fi man di tàbbee mu ne képp kuy jëf loola fa axbaro xabaar nañu ne bi anna ixfa al wajha naka laq njàqareek tiis gu la yàlla teg wa sadaqaatin ak di saraxi lu rëy te di ko laq di laq balaa yu tiis yàlla teg lu mel ni ñàkk xeeti muñ yooye min anfasil saqaa'iri bokk na ca la gën a tedd ca lees di denc di ko négee bis penc ngir ngërëmal yàlla wa afdalul anwaahi ngën jaa rafet aw melokaan fil manafasa ca lépp loo xam ne jaami yàlla ña ngi koy ëppalante sabrun mooy muñ alal ilaahi ci lépp loo xam ne ma ngay jëm ci luy gërëm loo yàlla nga muñ ko te jëf ko bil mujaalasa nga muñ ca jataay ya ngay toog ngir sàkku ngërëmal yàlla jataay ya ngay toog di julli jataay ya ngay toog di jàng alxuraan jataay ya ngay toog di déglu waxtaan wu jëm ci yàlla lu mel ni lii ngay déglu pamane faak caaxaan ya nga muñ yooya te sax ci jataay yi di fi sàkku li lay jural ngërëmal yàlla bokk na ci ca xeeti muñ yi gën a kawe yi gën a sell te jaam ba di ko sàkkoo ngërëmal yàlla muñ jàng muñ déglu waxtaan wu jëm ca yàlla muñ déglu hadis muñ déglu njàngale yu mel nii ku ko yëg sa bopp bokk nga ca ñi gën a muñ ñi gën a yàlla gën a gërëm ndax loolu kat bokk na ci loxo ca xeeti muñ yu kawe ya wa isxaaw ilayhi ak déglu ga ngay déglu waxtaan yu sell yi jëm ci sunu borom wa ukoof ak sakkoo teewlu déglu ga di teewlu ak a teewe bërëb ya ñuy waxtaane lu jëm ca yàlla hammin sa itte yépp jëm ca yàlla hammin ali sa itte yépp nga jëmee ko ca yàlla inda am nin fa yàlla moom mi nga xam ne fa la wóolu gu kawe ga nekk
wa maqoof ak ragal ga. lépp loo déglu ñu waxtaane ko lu jëm ci yàlla nga sax ca déglu ga, sax ca jëfe ga, sax ci ragal yàlla. ku yëg loolu ci sa bopp am nga xeeti muñ yëg na kawe. wa sabru ak nga muñ lil hubbi sak sopp yàlla, ndax ku sopp yàlla jëfey ndigalam nga muñ sopp ga ak muñ jëfe ndigal ga ak diis yamu àndal lowoo ca sunu borom. walil hayya nga boole ca kersawu minhu ca yàlla, wa hubbun ak cofeel gok yaa ngi koy feeñal li qaddaihi ci ay dogalam yan na nga wattu. fekk yaa ngi jëfe lii bokk nga ca jaami yàlla ya gën a kowe ak muñ, ya gën a sell ak muñ, ya gën a mel melokaan wa yàlla bëgg cib jaamam. yàlla nan ko yàlla mello. yaa ngi jàng Masaalikul Jinaan page 95. wasalaamu aleykum.